man li ma bëgg ñu montrer que adduna bi yëpp teg ci seen bët mooy mën nañ ci bii boor mën naa ci bee boor mën nañ ci bii boor mën nañ ci bee boor laa bëgg ñu wane que adduna bi yëpp gis ko mën nañ ci front bi mën nañ ci urne yi ñu ni aha ndekete ñii lii la président bi doon bañ lii la Macky Sall doon bañ loolu laa bëgg ñu taxawe ko ay foo am na fu muy yem soirée am na fu muy yem sol tiset tàccu fecc am na fu muy yem lu ñu mën a def ba ni suba la élection yi naka ñëpp waajal sànni jamra la tabaski waat bu bees tàq baalantewaat ak faji suñuy góom noppalu ji jéem a nag teg gouvernement bi liggéey réew mi man lii képp ku ko bëgg maanaam ci fan yii lay ñëw nga si am responsabilité voter faire voter sécuriser say vote jafewul voter faire voter ba pare sécuriser say vote jël sa ay responsabilité bu leen xeeb dara communication bi nay jàll ngeen di déggoo seen biir bañ leen may dara wan leen lii dañ ko soxla te ñoo leen ko gën a soxla foofu taxawaay moo koy wane nan ko wane partout dans le monde nanu pare pour wane partout dans le monde ay résultats yu garaaw yu waaye ay 80% laa lay wax nii mën nañ ko ndax gouvernement bi li mu teg askan wi metti na te kenn àndatul ak ñoom kenn ñëpp gokk na leen xanaa xamu leen voté képp koo xam ne da ngay dem di votel APR da nga ko nëbbu bii da nga koy nëbbu da ngay nëbbatu def ko parce que projet de loi bi ñu voté ñi nim leen taqale ba ñu taq rip ñëpp xam ne ñii dañuy dem pour setal seen bopp seen xel bàyyiw ñu ko si père de famille yi ñàkk seen doom seen xel bàyyiw ñu ko si mère de famille yi ñàkk seen doom ñuy dem di baale par force gàcce giñ ciy am noonu la kuy dem di voter les partis au pouvoir Macky Sall wala ku ànd ak Macky Sall ba pare di ko wax gàcce la duñ ko wax ñi leen di voter sax dañ koy nëbb billahi wallahi wa taalahi ñi leen di voter dañ koy nëbb parce que gàcce la parce que l'heure de révolution a sonné révolté nañ si mbedd mi léegi nag ñu des si urne yi moo des nan ko aar rek nan ko aar nan leen aar suñuy vote faire voter aar suñuy vote am lu ñu wane partout dans le monde ñun li ñu bëgg wane bëgg ñu ko wane biir Sénégal rek partout dans le monde lan koy wane parce que adduna bi yëpp dugal nañ seen loxo ci combat bi adduna bi yëpp teg nañ seen bët si li xew Sénégal gis nañu suñu détermination woote nañ ci adduna bi yëpp ni ñun dañu bëgg ay élection agsi na nañ ci taxaw def li ñu war ba mat sëkk na askan wi yëpp génn buñ ci naagu mukk naagu boo buñ ci naagoo te amuñu ci taxawaay bi mooy dóor nañ suñu loxo si ëkk kon nañ leen jóg amul toogaay bu nu campagne ba pare noppale suñu ñaari fan na leen jël suñu lépp bàyyi suñu activité yëpp jublu ci wàllu élection yi waaye dem élection ñuy wan ñu xob yi ñuy naan waa ñii ñoo nekkoon fii di xeex waa ñii ñoom xanaa kon voté ñu waa ñii ñoo nekkoon fii di xeex waa ñii kon lii moo taxoon ñuy xeex ah ñoom de dëgg na ñoom mënuñu gagné sax parti bi ki ñuy xeex loolu gàcce la te dootuñu am fenn dëgg te muy dëgg dootuñu am fenn dëgg kon lii référendum la na ñëpp xam loolu suñu yaay yi ñi nga xamante ni ñoo daan waa parti silence bi nga xamante ni dañu noppi bëgg nañu mais mënuñu ndax ñëpp mënuñu def li ñëpp di def na ñëpp jóg vote ji muy yaay muy papa muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen képp koo xamante ni amoon nga yéene wàcc si front bi te mënoo ci woon wàcc liñ la laaj mooy nga dem nga vote ji loolu rek nga deseel askan wi ñu rey seen doom yeeg ñi seen doom yi amul justice ak ñi nga xamante ni ñu ngi nii di amnistie ñoo xam ni mooy loolu ñi si am lu leen naqari ñëpp te mënuñu ko xeex mënuñu ko wax fenn ndax dëkk bi du dëkk yoon daas leen seen ay carte électeur teel a jóg teel a vote ji aar seen ay élection aar seen ay vote bu ñu naagu système la ak anti système te système dafa bëri pexe ndax système du yërëm
tarafatal ay ni lu toll na tarafatal ay ni suñ koy am di ko exploité système amul yërmande lu am lu toll na tarafatal ay ni buñ ko amee si occasion ñoom dañ koy exploité kon buñ leen may benn occasion fatt fépp fu ñu tourné nañ ñu gis fu ñu tourné nañ ñu gis seen kanam fu ñu tourné rek nañ ñu gis nañu jël ay matukaay yu mat sëkk almet ak pétrole rek la ñu dese actuellement taal mooy seen arme almet ak pétrole la ñu amee taal fépp foo xam ni ñoom duñ fa am dara daan ko jéem a déstabiliser yàq fa indi fa ay problème ba nu niilal la fa nekk ndax ñii bu leen fàtte ni ñoo doon bëgg niilal élection yi élection yoo xam ne askan wi yëpp ko moom ñu taxaw bëgg ko niilal bëgg ko aj bëgg ko annuler kooku pour nga taxaw ni annuler sàkku ñu annuler bureau de vote lu la yomb lay doon kuy sàkku ñu aj ay élection ak ñu rendal ay élection ba 2035 ak 2000 nangam xam nga ni taal bureau de vote du la të kon ñun nañu pare lépp jëm ci bureau de vote yi nañu pare lépp suñu carte nag doyul nañu yóbbaale suñu carte waaye nañu yóbbaale suñu détermination nañu pare lépp parce que lu ne mën nañ kaa gis man maa leen ko wax parce que ñàkk nañu xam nañ ni ñàkk nañu waaye xol buñ ko nangoo la ñu amul ngëm-ngëm buñ ko nangoo la ñu amul parce que gëmuñu dara kon jël leen seen ay responsabilité nañu jël suñu ay responsabilité ñun ñëpp ñu xam ni vote simple da ci yomba élection yi du vote dem toog sa kër de vote ak taxaw garder ko la man maa leen ko wax rien n'est encore gagné dañuy ñaan yàlla nag mu gagné ñu gagné ko bu gagné bu leer nañ mais rien n'est encore joué parce que kiñ ko seqal ak ñiñ ko seqal xam nañ seen taxawaay kon ma commencé que si cadre yi ci kaw sol leen seen ay kilote accompagner booy wax leen lu leer nañ fépp fu bureau de vote am na ngeen ko xam bu résultat yi commencé wadd ñu xam lépp ñi nekk Fuuta am na lu ñu daloon Fuuta nañ ci bàyyi seen xel te yaakaar naa ni moom Fuuta moom sax soppeeku na beneen Fuuta moo fa nekk Fuuta léegi moom dootul affaire Fuuta Farba Ngom ndax Fuuta moom xippi nañ seen bët yi xam nañu bu baax a baax lan moo xew ñin doon nelawal ñëpp yeewu nañ mais fépp fu ñuy jëlee nit di ko dugal ci frontière yi muy dugg ci dëkk bi yéen ñi dëkk ca gox boobu na ngeen jóg ngeen taxaw élection yi nii amuñu droit perte ga de élection yi nii amuñu droit sax di rawanteeg ñoom bopp wala tànk raw ba génn ba jeex tàkk la élection yi laaj nee naa leen li feeñ ci tali bi ñu ñuy wane partout dans le monde moo war a feeñ ci urne yi ñu gis fi ay résultats yu masul am ba ñu xam ne nag askanu Sénégal miy déterminé nu foofu nag ngay mën a yóbboo Macky Sall CPI mu saf ka gis nga boo ko rawee 75% ba àdduna bi yëpp xam ne rawee nañ ko 75% mbonam gi leer naññ nag seen mbon gi leer naññ seen mal gouvernance bi leer naññ te loolu pour mu am détermination la laaj ak taxawaay kon maa ngi siy ñaax ñëpp nee naa la commencé kas ñi si kaw ñoom El Malick Ndiaye ak na ñëpp wàccee seen bopp ñun bi wàcc si terrain bi jotee dañ doon gars yi dañ doon wàcc si terrain bi jàkkaarloog takk der yi ñoom nag li leen war mooy ñu xam bureau de vote fépp fu mu munti nekk génnee ay moyens wut ay oto gars yi dem sécuriser vote yi def li ñu war a def mais ëpp naa naagu lii ku ci naagu rek juum bu ci kenn naagu waaw ñun dafa am lu ñu jombale suñu bopp te ñi ñu seqal lii jombale ñu seen bopp dara dëkk bi ñoo ko daan taal ñoo daan taal dëkk bi ba léegi nii tëgg ñoo ngi waxu élection mais seen xol àndu ci bu doon seen sago bu dul woon li leen européens yi def tubaab yi li leen def international bi lu mu leen def ni mu leen sëkkatale kon du ñu tëgg élection fii la ñuy nekk di ñu rey par benn ba ñu jeex takk kon tëgg nañu élection yoo xam ni joxe nañu date yoo xamante ni amuñu lu leen gënal def fi sës kon àggul si seen xol bëggeew ñu ko woon noonu ñun ñii ñoo bëggoon élection nanu wan àdduna bi yëpp ni askanu Sénégal moo bëggoon élection ñun ñoo doon toog naan nous voulons les élections nous voulons date jamono dialogue léegi nañ ko wane si urne yi ba àdduna bi yëpp xam ni askanu Sénégal lii lañ doon wut te président bi fi nekkoon lii la xamoon moo tax bëggul tëgg élection fu muy feeñe si urne yi lay feeñe mooy na ñëpp dem voté ji
massivement teel a jóg bàyyi sa lépp dem voté ji massivement sécuriser suñuy vote 11h ñun ñëpp ñu àndandoo jubilé. Le peuple sénégalais est souverain. Le Sénégal appartient au peuple. Le Sénégal appartient à la jeunesse. ñoo ko xeex te ñun ñoo war a libérer suñu bopp. gis nga émotion bu bare bi jeex na tëgg bi fecc bi woy bi saraxolle bi taasu yi yooyu dafa am fu mu yem bu campagne bi jeexee nañu xam ni dañoo dem sur le sérieux caractère ferme détermination ferme campagne nañu foo nañu tëgg nañu simb nañu fecc nañu def nañu lu neex sañse nañu bëgg nañu ba doyal ba campagne bi jeex ñu noppalu ñaari fan nañu xam ne lu sérieux moo des caractère ferme sans farce sans caaxaan parce que sànni tàcc la ñu yor élection yi jamaa la élection yi moo ñuy wax suñu ëllëg nu muy tëddee élection yi moo ñuy wax ban Sénégal lañu ndax bés bu nekk ñuy wax nouveau type de sénégalais les nouveaux types de sénégalais bii la ñuy confirmer nag ñun ban peuple lañu kon bii amul caaxaan nan bàyyi taasu yeeg wayi bu campagne bi jeexee caaxaan faaxe responsabilité détermination caractère fermeté mooy tax ñu génne résultat yi normal aar élection yi aar suñuy vote sécuriser ko bu baax a baax teg ci suñu bakkan niñ ko tege woon ci combat bi niñ ko tege woon ci ñu bañ kenn teg ñu nooteel nan ko teg ci élection yi nii man maa leen ko wax te yaakaar naa ne dégg ngeen ma te yaakaar naa ne daa ngeen ko jëfe maa ngi ñaan sénégalais yëpp laa wax bii amatul wàcc demal ci combat bi nga wàcc ci télé bi de amatul loolu jeex na xam nga lan moo fi des dem voter sécuriser say vote sañ sa ba rafet taxaw ci buntu bu redefat yi sàkk seen groupe bu leen tas bu leen ñaaroo bu leen ñettoo fuul 10 5 bukki bu waxee bu yebee gaynde rek sa doxin bala bukki bu yebee gaynde rek si doxin bala te nañu xam ni dañu am opposition boo xamante ni ñu si bare xeexu ñoo parti au pouvoir benn opposant la ñuy xeexal parce que ñoom wutuñu pour gagner réew mi de ñenn ñi ay mercenaires lañu dañ leen yabal ñenn ñi pion lañu dañ leen yabal ñenn ñi ay espion lañu ñenn ñi xam nañ ni li fi nekk bis bu soppee ko ñoom pare nañ ci kon ñi ngeen ko seqal bu leen jàpp ni rek waa APR kese ngeen ko seqal de ñi ngeen ko seqal dafa bare moo tax man leen système la ñu amal affaire kon gars yi xaayaan ko dégg séeréer plus de détermination plus de engagement nu bàyyi affaire bi bàyyi foo bi bàyyi tëgg bi bàyyi fecc bi bu campagne bi jeexee jël suñu mbir yi teg ko au sérieux parce que liñ ci wékk dafa bare bëri nañu daanu ñu ngi biir suuf bëri na ñun ci liñ ñu wékk ci combat bi dafa bare de kon nañ leen jël suñu ay responsabilité di leen sant di leen gërëm